أحد ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا وحبيبنا المصطفى عليه الصلاة والسلام بك جولي لي سانت سونو بروم سبحانه وتعالى نغي جولي تي سانغوب سانغ محمد ابن عبد الله عليه الصلاة والسلام diko ñaan mu soti waame xéewal ca moom borom bi ak sahabaam ak waa këram ak képp ko topp seen yoon de xeeñtu seen mboor ba kër pencum yàlla mu ngi fàttali war sunu bopp te di ko dénk ragal sunu borom subhanahu wa taala te mooy def lim nu digal bàyyi lim nu tere defe ko nim nu ko digalee bàyyee ko nim nu ko teree mbokk jullit yi sunu dund ñun ñëpp ñetti téeméeri at ak juróom benn fukk ak lu toftal dagg na ci ca la gën a néew mbokk jullit yi sunuy atit noonu rek lay wàññi ko di wàlliku ba keroog ñu dajeek sunu borom kon nag war na ci nun ñépp nu waajal sunu bopp ci teral sunu bopp ëllëg te mooy fexe nekk ci li taxoon yàlla indi nu fi ngir sunu delloo ca moom rek am teraanga ndax fii dañ fee tukki si fanu dëkk mooy fanu yàlla dëkkaloon ba mu nu bindee te mooy àjjana wolof nag nee na ko tukki mel ni ku ñibbi di nga ñibbi mel ni ku tukki képp ku ñëw ci kaw àdduna jàpp ne da nga fee ñibbisi bis boo ñibbee sa kër di nga mel ni ku tukki mbokki jullit yi nanu njëkkanteeg dund gi nanu njëkkanteeg wér gi nanu njëkkanteeg am gi balaa dee di ñëw wére di ñëw ñàkk di ñëw ndax ñaar la yoo xam ne dañuy dàqante te fawu men benn ba dana jot ma ca des kuy dund ku nekk dee ngi dàq sa dund googu te dana ko dab ku wér ku nekk wére dee ngi lay dàq te dana ko dab ndax ku màgget ku nekk wére di waaye képp koo xam ne am nga tam ak ñàkk ngi lay dàq te dana ko dab ndax alal moom benn nga dem bàyyi ko fi baa mu dem bàyyi la fi te ko dem bàyyi alal ñàkk nga ko kon war na noo góorgóorlu waat di nattalanteeg sunu bopp di reglenteeg sunu bopp ci yi nu xam yoo xam ne ku dul yàlla xamu ko ci ñun nga xam ne noo ko gën a xam sunu bopp mu di ay dëng-dëng ci sunu bopp ñu gaaw jubbanti ko bala ñoo àgg foo xam ne dootuñu may kenn di jubbanti boppam mbokki jullit yi ku ci nekk war ngaa évaluer inventaire sa dund gi xool li nga jot a def ndax jag naa wala jagut kooku ku nekk xam na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nit ki ñëwee di ko laaj mbaax dañu ko mbaax mooy li nga xam ne soo ko defee sa xol dal te nga da nga bëgg ñépp gis ko sofaan ba nag mooy loo xam ne day nuxi ci sa xol te bëggoo nit ñi xam ko ak lu la nit ñi mën a waxit du tax nga nangu loola kon ku nekk xam na ko nit ku gis ni yaa ngi ci yoonu njub yaa ngi ci mbaax ah góorgóorlul wogal sa loxoy mbubb te gën a farlu ku gis ni yaa ngi ci sofaan nag bay boo nga teel ko bàyyi ku yëg ni yaa ngi nelaw bay boo nga teel a yewwu ndax yeetee ngi ci kanam goo xam ne kum xas yee di nga yewwu te dootoo nelaw mbokk jullit yi jàng dañ fi ci xutba bi wees benn xadis la ñu jëloon muy xadis boobu jàngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko muy xadis bu tiitlu bu raglu te mooy laa tazulu qadama abdin yowma alqiyamati xatta yusala an arbai xisaalin aw arbaati xisaal doomu aadama du rekkati ko fa yàlla jëm àjjana mbaa mu jëm fenn ndara des koy laaj ñeenti laaj yooyu jàngoon nañ ko an umrihi fi ma afnaahu sa dund gi foo ko def am na ci xadis boo xam ne sax dañuy woo an shababihi fi ma ablaahu sa ndaw gi ci loo ko màggete xam ngeen ne am koom mooy ak ndaw nit ki bu doon ab journée la bu doon ab bis la dañu wax ne xëy mi mooy ndaw gi màgget gi mooy am ngont nit nag lu mu deful ci am xëy su ko bëggee defee ci am ngont mu ngi nax boppam ndax xëy moo gën a sedd moo gën a yaatu kon ndaw ji la yàlla jox mu ànd ak doole ànd ak kartan ànd ak xel ànd ak wér ci nga war a góorgóorlu def loo xam ne bu màgget ñëwee fekk dawaloon nga lu bëree bëri waaye jàngoon nañ an maalihim ay nag sa sababu fi ma anfaqa sa alal ji foo ko jële ak foo ko def wa an ilmihi maza amila bihi loolu jàngoon nañ ko ci xadis bee wees ala kulli xaal képp koo xam ne taxaw nga ci xadis bii te gëm ni yonentu yàlla muhammad moo ko wax ndax it gëm gi da ci am solo
te nga gëm ni tam li mu wax du soppi ko dara mënu koo soppi kenn mënu koo soppi loolu dana def ci yow tiit dana def ci yow njàqare da nga xam ni tam ëllëg ci sa kanam borom dara mënu la faa musalul sa jëf yu baax ak lu coow li bari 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 coow lii lépp ci dal lay mujj ku ko weddi demal ci bàmmeel yi ku ko weddi xoolal ki gënoon a bari coow ci àdduna bi nga dem fekk ñu leem ko ci lu matut 2 mètre nga tiim ko di ko xool boo fa doon def 2 heures de temps it fi mu tëdd dafa yëngutoo loolu dalay jox bind ni lépp lu yëngu lu nekk ci dal la ci li dal lay mujj bala ngaa mujj ci dal googi nag am na la war a fàgguwaale loo xam ni soo demee foofu fii nga xam ne kenn du la fa fekk nga mën faa tëdde jàmm mbokk jullit yi képp koo xam ni day sa dund gii la yàlla jox te mu dim koom moom amul koom mu mel ni moom investir nga ko dundal nga ko yaxantu nga ci kooku texe nga fii ci àdduna texe nga àllaaxira ku ko sànq nag fawe ko ñàkk nga fii te da nga ñàkk fële te kenn du la mën a tinu nag fañ jëm ci yàlla mbokk jullit yi ginnaaw loolu dugg nañ ci shahrul muharram muy weer wi nga xam ni ci lañu nekk muy weer wa barkeel weer woo xam ne sunu borom subhanahu wa taala da ko boole ci ñeenti weer yi nga xam ne da leen a wormaal lépp lu yàlla bind wormaal na ko waaye at mi bi mu doonee fukki weer ak ñaar yàlla da ci ni texeet ñeent ni yii moom maa leen wormaal inna iddata ash-shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa as-samawati wal arda minha 4 xurum dhalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum yàlla ne na weer yi fukki weer la ak ñaar ba yàlla bindee àdduna ca la programme noonu àdduna muy fukki weer ak ñaar nee na minha 4 xurum am na ci ñeent yoo xam ni yu yàlla warmaal la muy zul qaada zul xijja ak rajabul fardi ak muharram bii ñu nekk zul qaadatin zul xijjatin muharramu fa rajabul fardi suhurun xurumu ñeenti weer yooyu yii sunu borom subhanahu wa taala daf koo warmaal képp ku ci ni saraax dugg war ngaa yëg loo yëgutoon waaye war ngaa moytu tam war ngaa gën a yokku moytu mbokk jullit yi tooñ ci weer yii moo gën a rëy ci tooñ ci yeneen weer yi waaye jaamu yàlla ci weer wi tam moo gën a amuk ful ci jaamu yàlla ci yeneen weer yi moo tax yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam xiirtal lool jullit ñi ci ni weer wi su dikkatee da ngeen ci góor-góorlu ci ay jaamu yàlla yonente yàlla muhammad nee na alayhi salaatu wasalaam afdalu siyaami ba'da ramadan shahrullahi almuharram koor gi gën ginnaaw weeru koor mooy weer wii ñu nekk muy weeru muharram weeru tamxarit mbokk jullit yi weer wi sunu borom subhanahu wa taala daf ko laafal ci boppam tudde ko weeru yàlla ànd ak ni weer yépp weer yàlla la waaye yàlla mooy tànn ci ay mbindeefam yenn yi mu laafal ko boppam naaqatullah baytullah lii da cee bokk mooy shahrullahi almuharram weeru yàlla loolu idaafatu tashrif lañ koy tudde laafalu teraanga joo xam ne yàlla daf koo teral weer wii ngir doomu aadama yi góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax jaamu ci yàlla lu ñu man def ci lu baax lu ñu man mbokk jullit yonte bi nee na sawmu ashura yukaffiru sana woor bisu tamxarit dafay far bakkaarum at woor bisub tamxarit dafay far bakkaarum atum lëmm waaye sopp nañ tam nit ki boole ci juróom-ñeenteelu fan ba xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci at mi mujj daa woor fukkeelu fan ba mi su déwén su ma fi déwén fekkee day danaa wooraale juróom-ñeent ba la in baqitu ila alqaabil la asuumanna taasia wal aashir kon ku ko man na nga woor juróom-ñeenteelu fan ba xëy woor fukki fan ba loolu yonante yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko diglee kon weer wu barkeele gi nii soree gut bal am na ay boromi xam-xam sax yu ni rafet na ci nit ki mu tàmbalee ci génne asakaam nga xam ni sa asaka da nga koy dàkk ci weer wi rek saa yi su jotee rek nga génn ci asaka ndax jaamu yàlla ci weer wi dafa gën a barkeel jaamu yàlla ci yeneen weer yu baree baree bari
mbokk jullit yi ànd ak loolu nag weer wi sol nañ ko comme ni ñu sole yeneen weer ay jëf yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne nag dara jaaru ci diine moom. nit ñi léeg-léeg seenu xër ñii seenu bëgg bu àndut ak ko xam dana leen dana leen yóbbu ci loo xam ni coonab kese lay doon te yàlla santaane wu ko. mbokki jullit yi dañu war a xam ne yàlla dafa yónni ay yonantu yooyee mottali la leen yàlla yónni woon ba ci yonantu bi mujj mooy yonantu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam jox ko ab yóbbal wala ab yóbbante wala ab yónnent ñu ko demal ci sama jaam ñi waxal ma leen lii boo leen ko waxee ba noppi lii nga leen wax nañ ko defee nii nga xam ne texe doomu aadama mu ngi nekk ci rek xam lu yonentu yàlla muhammad santaane xam nu mu ko santaane nga def ko te pare kenn mun laa tee def àjjana bal sax saw lay dana gàtt lool te dana jub. mbokk jullit yi mbir yu baree bari feeñ na ci bis bi lenn li ay nit a ko xewal mu jóge ci xew-xew boo xam ne xew-xew bu doy waar la te mooy yawmu Karbala. yawmu Karbala dañoo faat lu baree bari ci njabootu yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ne moo doon sëtam bi ñu mu gënoon a bëgg ci sëtam yi muy Xuseyn doomi Ali di doomi Fatima waa Iraq dañ koo woo fekk ba mu nekk ci Medina ni ko ñëwal ñu jaayanteeg yow fal la nga doon buur ba mu jógee di leen wuy ji ña xam ñépp dañu ko bul dem dañ lay war. Abdullah ibnu Umar Makka la jóge dox na ñetti fan ngir dab ko ni ko bul dem ndax soo demee dañ lay war mu ne ko faaw ma dem ndax wax sama kàddu jiitu na ma ñu ne ko kon booy dem bàyyi fi sa doom yii ak doomi Xasan yii ndax wóolu wuñ ni boo demee di nga dellu si mu ni fu ma dem sama njaboot day ànd ak man bi mu demee ba àgg Karbala ci lu gàtt ca lañ ko wor rey ko rey wu ñaaw rey lu bare bari ci njabootu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis boobu di bis bu tiis di bis bu lëndëm ci xeetu muhammad alayhi salaatu wa salaam loolu nag jur ay raddatu fi'lin maanaam ay jëf yoo xam ni am nañu leen di tudde su ngeen dee seetaan yenn site yi àggagul fii ci réew mi wala yenn seen télévisé yi di ngay gis ay nit ñoo xam ne ay jaasi lañu yor ak i paaka di dóor seen bopp ba deret ji di gas-gas yi di sotteeku ci bis yii di ñëw di bisu Ashura lañ koy def ñii di mbéj seen bopp ñii di yuuxu ñii di dóor seen bopp waaye di ca boole di saaga saxaaba yi nag nga xam ne ñoom defuñu leen dara wax dëgg yàlla ka jiitu ci ñooñu mooy Abu Bakrin mi nga xam ne bi fi yonentu yàlla Muhammad jógee moo toogaayu rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ci ay junj yoo xam ne yonentu yàlla Muhammad moo ko junj yenn yi sax da ko wax mu leer naññi ne yàlla du nangu jullit ñi duñ nangu ku dul Abu Bakrin ka ca topp mooy Omar ibnul Xataab abul futuhaat nga xam ni fi mu àggale lislaam ci ak xilaafam ñi ko jiitu kenn defu ko ci tasaare diine ci bis yii ci la ñuy saaga ñooñu saaga yu gën a ñaaw yu gën a bon bal dañuy àgg ci defar ay gato bind ci ne Abu Bakar bu yéefar la Omar yéefar la ca sawar lañ jëm waaye teg ci soxna yonent yàlla Muhammad muy Aïcha di doomi Abu Bakrin nee nañ kooka bu yomal qiyaamatee àggul sax yomal qiyaam ne Xusay maanaam Mahdi mi ñuy wax di dana génn su génnee li muy def mooy dana ko dekkalaat caw ko yari yoon ndax dafa njaaloo wala iyaazu billahi taala ñoom lii la ñuy def te tasaaroo nañ ci réew mi te fan yi itam mel na ni seen kàddu jóg na lool ndax lii xewoon diggante Iran ak Israël profité nañ ci bëgg daal di jëlaal xalaat yooya di ko tasaare fu nekk ñu leen fay wàcc Sénégal wallahu almustaan loolu dañ koo xewal ci bisu Ashura te dara du ci yoon ndax ñi nga xam ne ñoo rey Xuseyn ñoom ñooy ñi koy def tey Irak googañ di def loolu foofee lañ rey Xuseyn alayhi salaatu wasalaam radiyallahu anhu ñaareel bi bokk jullit yi am na ñu nekk rek ci wet gi ñoom it ngir contrecarrer leen xam ni bis boobu tam bisu kontaante lañ ko def ñoom bisu mbégte lañ ko def di ca fecc di ca ndagar walle góor ñey sol coli jigéen ñey sol solu góor bis booba ñu ne bëgg nañ ca sangu bëgg nañ ca sol lu set bëgg nañ ca tusngalu bëgg nañ ca gëttu boo amee looy rey nga rey ko loola ña ko cosaan loola ña ko doon def mooy jax dañuy contrecarrer ñi tam ñaari kuréel yi yëpp benn nekku ci yoon ndax yonentu yàlla Muhammad mënu ñoo rey ab sëtam
muy biir bu tiis bis booba jot di bisub tam xarit ay nit di ca kontaan kon képp kuy toog tëgg mbaa ngay fecc mbaa ngay kontaan xamal ni bis bii ngay tëgg ka fecc ci la ñu raye woon sutub yonentu yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam muy bis bu diis bis bu lëndëm boo xamante ni xeetu muhammad dootuñu dund ci bis bu mel noonu mbokki jullit yi am na ñeneen nit ñu ñëw dàq lële ba bisub saaga saxaaba yi du sigu bisub di leen gotti du bisub di leen tuumaal ndax ñoom seen yoon nekkul ci mbirum xusaynu daf leen a bàyyi madina dem iraq googa fa lañ ko faate radiyallahu anhu waaye tam nee nañ leen fecc mi ak tëgg mi tamit du jag waaye ñoom it def nañ leneen mooy dañ koo mujj soppil nag ay jaamu yàlla te loolu ñu bari nit ñi dañ ciy tàbbi nit ki léeg-léeg da ngay gis ni day bañ doomam fawi masalan mu jëndal ko télé ci kër gi ni ko toogal loolu ci àdduna mën naa nekk waaye ci diine mënta nekk maanaam nit ki nga bañ mu dem ci mooy yàlla tax nga kereel ko geneen jaamu yàlla ngir téye ko mooy yàlla googu loolu lislaam doxewut noonu maanaam lislaam doxewut ku mu neex nga daal di fent lislaam ki ko doon tër kenn la mooy yàlla ki mu ko joxoon yontu yàlla muhammad la sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko ca njàngalin wu gën a leer te gën a jub bis ba mu fiy jógee sax dafa laaj ndax leer na ñu ne ko leer na mu ni ndax leer na ñu ne leer na mu ni ndax jottali naa ñu ne ko waaw mu ne kon yàlla seedeel allahumma ashhad bokk jullit yi léeg-léeg ñooña dala leen téye nit ñi ngir ñu bañ a fecc téye nit ñi pour ñu bañ di dem di dóor seen bopp ay jaasee ki ay paaka ci ni kon nag dee leen julli bu yooree julli ñaari rakk ñaan bu gudd la goo xam dañ koy ñaan maanaam fexeel ba gis ab maanaam jirim nga raay bopp bi fexeel ba boo amee xéewal nga toggal sa njaboot bis booba bëgg nañ ci tusngal bis booba jokkal sa mbokk bis booba saraxeel bis booba daggal say we na nga gëttu na nga siyaara borom xam-xam na nga jàng junni ixlaas ñu lañ ko tërale lii saxul yonentu yàlla muhammad waxul lii sallallahu alayhi wa sallam ndax lii lu ci nekk yonent bi da koo digle woon bu njëkk bu yàgg salaatu duha te mooy jullik yoor yonent bi ne mooy salaatul awabin ñi dellu ci yàlla dëgg-dëgg julli googa duñ ko faat mu tàmbalee ci ñaari rakk ba jam ci juróom-ñetti rakka waaw ñaan chaque jour dañ ko ubbi nit ki bal nit ki dafa wuta maanaam dund te ñaanu sax dafa wurut ndax ñàkk a ñaan day mel ni da ngaa wan ne yàlla léegi mënal naa sama bopp te kenn ko mënal boppam amul ku yàlla bàyyi ak sa bopp nga alko waaye laal boppam jirim ban njëriñ la am jirim dañ koy dimbali yor ko taxaw ko fa baayam wala sax doo ko mën nag waaye ci lenn lu ko baayam taxawee ndax baay moom kenn mënu ko remplacer ci nit waaye nag juwoo ab jirim ba mu ñëwee nga raay bopp ba ni ko demal ban njëriñ la am amul benn njëriñ waaye jirim wërta yëg lu baree bari ci ñàkk goo xamante da koo ñàkk ndax dafa ñàkk baayam waaye xéewal gooy defal say waa kër kay kooku amul bis nit wutul alal def ko fu ëpp ci njabootam yonte yàlla muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam ba tib bi ngay jël di ko sexal sa soxna sax yàlla dala ci fay yoolub sarax kooku kay bunt bi yàgg naa ubbeeku tusngalu nag moom xaw ma njëriñam rawatina nag tusngal yoo xam day xaw a nuroog tusngalu jigéen tusngal dina faj mais pour faju la góor moom dafa war a moytu ndi ko lépp loo xam ne bu ko defee rek bu génnee ñu xaw koo nuróole jigéen jokk mbokk lu war la dafa war dog ko dafa araam saraxe dafa baax dagg ay we yonent yàlla muhammad moo ni daganul ci nit ki mu bàyyi ay weem lu mat ñeent fukki fan te daggu ko ndax dagg ay we ci fitra la bokk ci nit la bokk gëttu ziyaara borom xam-xam mooy dem fekk ku xam boroomu xam-xamub diine da ngaa war maanaam sa digganteeg moomu daa wut a dog ndax nit ki ni mu naan damaa am avocat ndax bu ma tooñee wala buñ ma tooñee damaa am ab docteur ngir su sama yaram jagadee noonu nga war a amee borom xam-xam ndax lii lépp ci àdduna la jëm te kee nag ci sa diina la jëm ni ngay tànn docteur boo xam ne wóolu nga koo jox saw yaram ba lum la ci wax nga def ko wóolu nga sa avocat mu taxawal la ci baar di la plaideel war noonu nga war a wuti nag nit koo xam ne sa digganteeg sa borom boo xamut mooy dox sa digganteeg sa borom loo xamul sa diine nga dem nga laaj ko kooku soxlawul nga dem di ko siyaare benn bis ci at mi loolu du dara moom ala kulli xaal jàng faatiha junni ixlaas moom junni yoon kenn xamul lu mu doon ala kulli xaal mbokk jullit yi loola bari na ay xadis yu bari yoo xamante ni
léegi ngeen dégg ñu baree bari ci rajo yi tàmbali di ko wax waaye xadis yooyu amul benn boo xam ne wér na ci jóge ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu xadis woor yonente bi bisub tam xarit li ñu ci daan def lenn la mooy woor juróom-ñetteelu fan ba woor fukkeelu fan ba xalaas soo pare yi ñu wax yépp nag nga di ko def ci at mi 24 heures sur 24 sax loo ci man rek nga bañ ko bàyyi loolu lu tax mooy jaamu yàlla mbokk yi jaamu yàlla dafa mel ni nit ki li muy denc ngir déwén ñi nga xam ne dëkk nañ ci kaw gi xamum sàq soo góobee ba noppi ba far manko maanaam dugub jay dem ca sàq ma day doon ji gën a baax ci dugub ya ndax dafaa war a yàgg ndax ci nga war a dund ren ba déwén waaye doo fekk yi nga xam ne mooy buusab gerte gaag yi nga xam ne dara baaxu ci nga di ko def ci mu sàq ndax bala ngaa ñëw fekk mu yàqu noonu la jëfi doomu aadama nag mel diggam ak boromam li ngay dugal mu jëm fa yàlla daa war a doon jëf ji gën a baax ci jëf yi ngay jëf nga vérifier ko vérification boo xam ne amul lenn lu ca yàqu xoolal jiw yi ngi nawet baa ngi ñëw sama mbokki baykat yi xam nañ maanaam grain bi ngay ji semence bi ngay ji jiw bi ngay ji du wu nekk ngay ji dafa am aw jiw booy tànn ndax booba dañ ko war a def ci suuf mu war a sax ngir nga yaakaar ci rendement jëf ji ngay jëfi noonu rek la war a mel wala lu ko raw jëf jii may def ndax bu ëllëgee su ma dajee yàlla dana ma ko fay wala déet jëf ju yàlla di fay nag moom ju jege la mooy ndax yàllaa tax bi ma koy def jëf lu mu dëppoog diine dëppoog sunna ter ngistal ak ku la ca tagg ak ku ni diw ab jaamukatub yàllaa tax nga di ko def bul sonn di ko def yàlla du ko nangu yàlla du nangu ci jëf lu sellul du ko bëgg waaye tam lu mu sell loo ko maanaam sellal même bu doon sax da ngay nëbbu ci sa néeg tëj sa biirum néeg kenn du la gis nga di ko def am na beneen bu des nag mooy ndax yàllaa ko digle maanaam loolu boo ci sonnee ba àgg boo àggee yàlla daf lay laaj lii nga doon def ku la ko digal nga ne ko man de damaa déggoon nit ñi rek ñu ni lu baax la mu ne man yónni ma woon nit ñi ki ma yónni woon ci yow mooy Muhammad ibnu Abdillah maanaam ko fa indi lu dëppoowul ak li yonente yàlla Muhammad yoroon dañ la koy def